dooree ko kon ak accident bu amee ca Dialokoto ca département bu Tambacounda benn xale bu jigéen booy atam toll ci juróom-ñaar moom la fa ab camion fiir mu daal di ñàkk bakkanam ci saase loolee nag merloo ba futu askan wa ba tax ñoom ñëpp ñu daal di génnoon ba sax baare route nationale ba taal fa ay pneu. benn xale bu am juróom-benni at moom itam la moto Jakarta daal di faat fële ca Bamacunda ca kon boori Sédhiou moom itam ab néewam sapeur pompier ya nekke foofee kon ñoo ko daal di jël yóbbu ko ca hôpital régional Amadou Tidiane ba nekke ca gox ba. rajo askan wi. coowul suuf lu amee ca commune bu Ndiaganiao rawatina dëkk bi la di Sousson askan wa fa yeewoo nag lànk la ñu def ngir ne société minière bu ñu fa bëgg taxawal loole duñu ko nangu te itam nag day yàq lu aju ca suuf sa ñu ci tàll loxo nag njiitu réew mi président Diomaye Faye min ni fa la fekk baax waaye itam maire ba di Tening Sène su ko defee mu daal di yëy yàbbi ci moomu le mbir Badara Pouy membre la ci collectif bay xeex lu sàmm suuf sa fekk baax foofee ca Sousson lañuy teewloo ko Amadou Sabax Ba. fan yëpp dafa am li xew si Sung Sandok ci nga xam ne ci commune de Ndiaganiao la bokk dafa am loo xam ne ñëpp dañ ko seetlu fan yi passé mooy ñi nga xam ne dañ fa bëgg ay carrières yi ñu fa bëgg a samp pour exploiter li ñuy wax basalte dafa am nag benn entreprise boo xam ne am na délibération lu mot 40 hectares te délibération boobu mairie bi moo ko jox waaye nag am na yeneen sociétés yoo xam ne du ma tudd seen tur waaye ñoom dañ leen xam bu jotee yooyu aussi ñu ngi def ay démarches pour mën a am permis d'exploitation parce que nag loolu dafay ñaaw dëkk boo xam ne la fay yeewoo ci ay nit kenn xamul lu fa toll lu mat 120 hectares boo ko fa jëlee population yi non seulement du ñu am lu ñu béy mais aussi loolu bu ñu ko exploité ay risques yu mag la ci seen dundin parce que nit ñi mën nañ fi jëlee ay feebar kamb yu ñu fay xel di gas nit ci xale yi mën nañ fa dugg bu tawee mu fees xale yi dugg fa ñàkk seen bakkan population yi nag ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg ñi leen di wax ne am na li nga xam ne mooy consultation publique boo xam ne askan da ci ànd waxuñu dëgg askanu Sousson ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg te nag maa ngi wax président de la République mu jël ay mesures yu balaa nag leneen loo xam ne day ëpp loxo di ci am parce que loolu population yi ànd ci. ñi ngi leen ko doon wax démb di leen dégtal ay kàddoom moom général Maïssa Sélé Ndiaye nekkoon fi kon aide de camp njiitu réew mi fi nekkoon président Macky Sall yëkkati nag ay xibaar di artu kon ci mbirum terrorisme ne nanu gën a yokk fegu gi kàddu yu mu yëkkati nag da caa am pàcc boo xam si naqari na lool waa rassemblement islamique du Sénégal Al Wahab ñoom ñi leen nag ñu ni moom mi kàddu yi mu yëkkati doy na sëkk ngir procureur de la République daal di koy woolu Mame Biram Diop moom mooy seen secrétaire administratif ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Amadou Sabax Ba. islam au Sénégal booy wax naan islam bu ñu importé ak islam boo xam ne dafa mel na day mel na kon day am ñaari islam bi dagan ak islam bi daganul maanaam islam bi daganul mooy bi ñu importé déjà diine l'islam te déwul noonu léegi li gën a garaaw ci waxi Maïssa Sélé mooy mu dem ba ne daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ak internat ak yooyu noonu na ko nit ñi moytu na ko nit ñi dawale seen njaboot ndax li ci ëpp ci ñoom dañ leen a financé ak xaalis boo xam ne ci drogue la jóge ak xaalis boo xam ne ci terroriste yi ñoo ñu ñuy jàpp di leen kidnappé rapt yooyu noonu demande de rançon yi ci am ci la ñuy financé daara yooyu noonu mais wax jooju dafa rëy ci réew moo xamante réew mu mel na Sénégal nga xam ne gis na dund na ay trouble yu méttee ci année yi ñu génn te Maïssa Sélé du ko ndaw parce que moo nekkoon aide de camp président Macky Sall. jàpp ngeen ne yoon daf cee war a àddu li bu baax a baax te loolu la ñu gëm dañoo gëm ne réew mu mel na Sénégal mënoo fi taxaw ñun rassemblement islamique Sénégal dañuy prôner le vivre ensemble maanaam ku ci nekk la nga gëm war nga koo mën a jëfe ci respect ci règle yi nga xam ne mooy règle yi nga xam ne mooy régir société mu bañ a nekk nag dañuy jël ay faits divers di ko bëgg a ériger en règle te tey ku day na Maïssa Sélé bu taxee wax ji mu wax nii ak wax ji ni mu réyee ñu dañoo jàpp ne le procureur de la République doit se poursuivre pour au moins que général Maïssa Sélé bu amee ay preuve li muy wax ñu fàggandu Sénégal ci musiba boobu noonu bu fekkente ne xaalisu terrorisme la ñuy financé ne daara yi donc loolu musiba la ko réew mi bu fekkee da ci am ay preuve ñu fàggandu Sénégal ci loolu comme ça daara yi déggoon bu fekkee ñu wax tegu ko fenn aussi juste def ci moom li nga xamante ni moom la war def ci képp koo xamante ni dangay ñëw di sàppee le vivre ensemble au Sénégal c'est ce que demande le Rassemblement islamique du Sénégal. ñu delsi ci xibaar bi ak Woodside mi nga xam si daal dinay porter plainte nguuru ko Sénégal ci kanamu yoon bi la yoon nag mbir mu yóbbu ko ca biti réew ca centre international règlement des différends relatifs aux investissements ñu koy wax CIRDI li nga xam si nag moo leen naqarli moo di redressement fiscal bu ëpp 40 milliards yi nguur gi gàll seen kaw Makumba Bey. fanweeri fan ci weeru mai wi passé le Woodside songu Sénégal ci CIRDI mooy centre international de règlement des différends sur les
des investissements banqaasu banque mondiale boo xamante ne nii fa la ñuy clamenté ñi nga xam ne juboowuñ ci lu jëm ci xaalisu investissement li ñu bëgg ñoom waa Woodside mooy ñu àtte leen ak Sénégal ndax Sénégal da koo def redressement fiscal di ko topp lempo yoo xam ni ñoom nee nañu amee lu ñu ko ab porte-parole Woodside wax na Reuters ni ko ñoom li ñu gëm te way ci mooy amul fenn foo xamante ne nii rëq nañ fi yoon te Woodside amelul Sénégal benn impôt boo xamante ne nii war na ko koo fay daaw ci weeru juin le gouvernement bi waxoon Woodside mi ngi koy topp 40 milliards xibaar bu Libération joxe woon Woodside weddi ko daal di lànk gannaaw lettre bu ko direction générale des impôts et domaines bindoon ñoom waa Woodside sax clamante woon nañ ak waa direction générale des impôts ci tribunal yi Sénégal yi waaye boobee ba léegi dañ koy dàq rek atteeguñ ko ba léegi Woodside mujjoon tamit def ay garantie yoo xamante ne nii da koy teg ndax waa impôt dañoo tàmbali woon a dugg ci kontam yi di sisir xaalisam booba ba léegi nag gannaaw attewuñ leen ci lañ jàll nag ci sirdi waaye nag bëre boobu ñuy bëre ci wàllu yoon di layoo amul benn jeexital lañu suñuy source wax ci liggéey bi nga xam ni ñoom waa Woodside ña ngi koy liggéey ca Sangomar yëf yi nag lu Pastef yàgg a wax la ba muy nekk ci opposition bi ni Macky Sall mi ngi xañ Sénégal xaalis bu bëri ci lempo yoo xam ni da koo war a topp ñiy gas pétrole fii te topp leen ko moo tax ñoom biñ ñëwee ci pouvoir bi rek ñu ni loolee nag dañ leen koy fayloo tàmbali redressement yi annoncé itam ni contrat yi dañ koy renégocier waat bi ñu nekkee ci pouvoir bi ak ba ñuy nekk ci opposition ba yépp daal di teg benn commission bu ci war a liggéey ci waxtaan wi mu séqoon ak ay naataango bu yàggul président de la république Bassirou Diomaye Faye neewoon na am nañ ci loo xamante ne nii sedd na xol donte joxewu ci benn xabaar boo xam ne nit mën na koo téye ci ban contrat lañ renégocier waat ak lu mu jur muy njariñ xëccoo yooyu nag diggante gouvernement yi ak ñi gas suuf si ci diwaanu Afrique soowu jant dafa bari lool fan yi ci altine ji rek Mali mi ngi waroon a àtte diggante gouvernement ba ak Barrick Gold ma fay gas wurus ndax gouvernement bi da koy topp lempo yoo xamante ne ni mat na juróomi téeméeri million ci xaalisu Amérique dollar tribunal bi nee na alxamis jii ñu dëgmal ci lay joxe verdict bi semaine bii ñu génn tamit Guinée annulé na 129 permis d'exploration ba pare nangu 51 licence yoo xam ni seeni borom dañoo waroon a gas. amicale nationale bi ëmb infirmier chef de poste yi fare ci réew mi ñoom nag ñoo daal di dem dimbali njabootuk seen natango ba ñu faatoon fële ca Arafat ca Ndoukoumane Mamadou Samba Diallo naqarul nan itam yooyu le fitna ak itam fitna yi nga xam si ñu ngi koy teg liggéeykat yi kër docteur yi Ousmane Ndour moom mooy seen njiit ñu teewlu kook Ndeye Awa Bey ñëwoon tey fii indi suñu njaal si fameem di partager ak ñoom naqar bi nga xam ne it boobu léegi moom suñu kaw ak collègues yi jóge fu na nekk Sénégal ñun ñoo ngi jóge ba Mbàkke boobu léegi am na lu ñu jot a dajal nekk ñëwoon pour jébbal suñu njaal fameem mooy soxnaam ak njabootam ak tamit ay waajuram tamit ñu jébbal leen ko te it bu loolu jàllee dañuy profité it lancer benn message ci état bi mun a veiller à ce que poste de santé yi ñu renforcer suñu sécurité ndaxte bu sécurité bi amoon it defe naa lii mën naa bañ a agsi fii kon te day jaadu it suñu nawle yi nga xam ne it dañu bàyyi seen ndey bàyyi seen bàyyi ñëw di liggéey seen réew di ñàkk di jëriñu seen ñàkk it ñu leen faat yooyu defe naa lii war naa jeex defe naa cri de cœur boo xam ne dañ koy lancer Sénégal yëpp état bi yëg koy te taxaw si bu loolu weesoo tamit njaboot gi nga xam ne moom la fi Mamadou Samba Diallo bàyyi état bi da ko war a jël en charge collègue yëpp a ngi nii ñoo ngi naxarlu bu baax a baax li nga xam ne xew na fi te nag ñoo ngi wax nag lii moom bëggatuñ koo dégg it fépp nag si corporation yëpp nag mais santé bi moom la koy jekk moom dañuy brutaliser dañuy def yu bare ñu wax ci enseignants décisionnaires yi ñoom nag li ñu bëgg moo di décret yi nga xam si moo leen yitteel te ñu waroon koo xaatim janvier 2025 ak léegi ñu daal di koy jëfee ñoom nag ne ba fii ci àll gi nga xam si nguur gi daal na ko ci àndal moo leen naqari ñu ci woon nag waa G7 tax mille mbir ñu ni bu fi yamee itam dinañ gën a tengal seen xeex Mamadou Kébé mi vice coordonnateur collectif bi moom lañ ci teewloo ko Kumba Sandiane Faye. ñun jàngalekat décisionnaire yi nekk Sénégal nekk ci benn collectif bu ñuy wax CEDS laaj gouvernement bi mu signé suñu ñaari décret yi nga xam ne depuis janvier 2025 lañ ko modifié décret yooyu nag mooy décret 114/347 ak décret 2006/392 gouvernement bi nag dafa mel ni ñu ngi ci benn dilatoire maanaam ils veulent gagner à l'usure yóbbu ñu ba usure ñu bañ a signé décret bi décret nag bu ñu ko signé day permettre enseignants décisionnaires yi ñu jox leen seen dignité ñu restaurer parce que ay jàngalekat yoo xam ne ñu ngi def le même travail que les collègues fonctionnaires gouvernement bi nag malheureusement dafa nekk ci benn dilatoire boo xam ne qui ne dit pas son nom moo tax ñun ñu ngi interpellé waa G7 bi nga xam ne signé wuñu le pacte de stabilité sociale mais depuis pacte bi ñu ko signé ba léegi moo tax ñoom waxuñu dara
ñu ngi toog seen tekkaaral bi jaaxal nañu loolu nag ñu ngi koy dénoncer jusqu'à la dernière énergie nañu génn def sur la table un plan d'action boo xam ne day contraindre gouvernement mu signé par la force ñaari décret yi permettre ñu relever les pensions de retraite un plan d'action boo xam ne daf ñuy permettre ñu jox ñu ay imputation budgétaire parce que gestionnaire bu jàngale ba dem retraite doo am imputation budgétaire pour faju mais surtout ñu relever l'âge de la retraite à 65 ans parce que gestionnaire dañu tardé 65 ans daf leen di permettre ñu gën a mën a cotiser pour que seen pension yi baax bañ ñu si dara on est prêt ñu bàyyi suñu bakkan pour que décret ñu signé ko appliqué ko. ñu wax ci yeesalaat liggéeyu jumaay Tuuba ja loolu nag moo waral ba mairie ba ak ñam cay àndal daal di génne tey ji enveloppe bu toll ci $1 milliard ci xaalis CFA jébbal ko xalif général des Mourides su ko defee mu daal di koy dugal ca boobule liggéey porte parole bi ko nangu daal di nag ñaanal ñi nga xam si ñoo ko yóbbu woon Papa Balla Gueye. gannaaw woote Sëñ Mountakha Mbacké Bassirou xalif général des Mourides ngir ñu daal di defaraat jumaa ju mag ji mairie bu Touba ak conseil mi ñoom itam de suñu gannaaw lu tolloog $1 milliard ci suñu xaalis moom la ñu daal di jébbal xalif général des Mourides ngir jàpp ci liggéey bi Abdou Lahad Ka moom moo nekk maire bu Touba. suñu fonds propre ci suñu fonctionnement di ci économiser ba économiser mais quelque te yàqul dara ci suñu fonctionnement bi ñuy doxe ndax ku nekk xam na ne commune Touba ci fonctionnement ak investissement ñaari bit la ñuy def demee ba nga xam ne at mi des na ñetti weer wala ñeent suñu fonctionnement danañ ko économiser ba danañ def benn virement de crédit jëlee ci fonctionnement yóbbu ci investissement nag ci doxeenu dëkk bi la ak taalibe yi nga xam ne ak ñoom ñoo ko àndal ñuy yaxanal di seet lépp loo xam ne farata ñu def lépp loo xam ne du farata ñu dindi ko investissement mooy yittee askan wi ci la ñu war a gën a vocaliser wu ci fonctionnement loolu tax ñu génne $1 milliard dugal ko ci jumaa ji te yàqul nag ci li ñu war a def dara ci projet yi nga xam ne def nañ ko ak projet yi nga xam ne mi ngi ci suñ kanam. ci waxtu ziar googe maire bu Touba dellu di fàttali réalisation yi nga xam ne def nañ ko ci wàllum ndox ngir askan wi. forage yi commune bi ak muy yàlla bind dañu jënd forage dañu jënd pompe dañu jënd kaabal dañu jënd ay armoire boole ko ak mbooloo mi nga xam ne ñooy conducteurs yi forage yi commune bi fukki at ak nii commune bi moo yor conducteur yenn koñ yi di faral di lëndëm maire bu Touba xam le ne éclairage public bi am nañ ci projet yu yees yoo xamante ne daañu leeral yoon wu bari ci diwaanu Touba. mbooleem grand route yu mag yi mbooleem entrée yi yëpp defe naa ne ku nekk gis nañ ci liggéeyam Serigne Moutala Lo bi nga xam ne moom lañ dénk éclairage public waaye ci ren jii programme bi nga xam ne jël nañ ko mooy boo wàccee Ila Touba bi ba ngay ñëw Touba Njaareem ci deux waay ñaari côté yëpp dañ ko bëgg a éclairer ba mu ñëw Touba Njaareem. réalisation yeeg lépp li nga xamante ne mooy projet gannaaw bañ ko fësalee ci kanamu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daat nay delloo gërëm conseil municipal bu Touba ci liggéey yi nga xam ne mu ngi koy def ci biir dëkk bi waaye tamit projet yi nga xam ne naal na ko ngir askan wi. jaajëf Papa Balla Gueye Touba ngir rajo Futurs Médias cadre concertation ngir nag lu jëmale Foundiougne kanam loolee lël boo xam si dañ ko doon amal waxtaan nañ fa itam li waral yenn ci mbir yi jóge ci biir géej gi daal di raar lool Aminata Goudiaby. quai de pêche bu Foundiougne ak itam ci marché central bu Foundiougne boo fa demee di nga gis ne njàqare gi commencé na bu baax a baax jën ak itam fruits de mer fi mu ne nii daanaka pour nga gis ko problème bu mat sëkk la jafe-jafe boobu nag li ko indi ñu ne ay facteurs yu bëri la suñ sukkandikoo ci jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo bootu ci cadre de concertation pour le développement de Foundiougne Oulay Si moom mooy seen présidente. fi ñu toll nii jën amatul bu amee cher na trop parce que ci dëkk boo xam ne bu njëkk moom moo daan exporter jën fi ñu toll nii mu di ko importer mu jaaxal ñu trop géej mu ngi nangu suuf si mu ngi saf xorom te li nga xam ne dafay salfaañe géej gi aussi dafa bari. jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu transformation ak itam di jaay produits halieutiques yi ne ñoom fi mu ne ni dañu jaaxle loolu matière première bi liñ koy gis bëreetul mu di nag ab situation boo xam ne du def lu dul yokku ndóol ci jigéen ñi Ndeye Issa Ndiaye transformatrice la Foundiougne la dëkk. jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy sentir surtout les femmes parce que jigéen ñi ñu ngi sentir ne li nga xam ne mooy produit halieutique bi soo ko jaayee doo ci génn ñun ñi
koy jënd it pour defaraat ko gën ko valoriser it suñu ko jaayee duñ ci génn kon yaa problème. ñu ne nag fi mu ne nii jot na ñu indil leen ay solution ci nu mu gën a gaawee ñoom jigéen ñi dëkkee ci Foundiougne nag jàpp ne nguur gi moo leen war a jàppale ak yeneen i kuréel yoo xam ne mën nañu ko Oulay Sy moom mooy présidente cadre de concertation pour le développement de Foundiougne. alternative yi dañ koy sukkandikoo ci le gouvernement du Sénégal dem ci les autorités territoriales dem ci les compagnies pétrolières. Nous voulons ñu aider ñu sur le plan financier et sur le plan technique nous voulons des activités yoo génératrices de revenus am koom-koom. jigéenu Foundiougne ñi nag ñoom ab journée de réflexion nag la ñu organisé woon foofu ngir xool nu ñuy def ba teg ay pexe yoo xam ni dana tax entrepreneuriat bi gën a am doole ci jigéen ñi foofee ci Foundiougne. Aminata Goudiaby Fatick RFM. jaajëf Aminata Goudiaby. Abdou Thiam tabaski gi ñeenti fan jàpp juróomi fan moo ci des fële ca Sédhiou moom xar yi daanaka kenn du ko laal ñaar fukki junni bi ci gën a tuuti jàpp juróom-ñett fukki junni Bakary Konté. fii ñu ngi ci daral bu Sédhiou bëri na loolu xar wante bëriw ay client population yi nag ñi ne prix yi ñoo daal di cher loolu ndaw bi dañuy dajak moom mu jënd xar mu ngi koy amee 125 000 ñi koy wooyee Moussa Diokou. dama ko jënd à 125 000 francs 125 000 francs bon dafa cher à vrai dire dafa cher bon ñëpp tëluñu quoi ci ñu wan seen loxo pour ñu ñeneen ñi mën a ñëw jënd encore parce que ñun waaj a dem ci tabaski bi moins de 5 jours parce que vraiment il y a des gens qui doivent venir vraiment. fii ci diwaanu Sédhiou nag prix yi ñu ngi jógee 100 000 ba 400 000 francs CFA jaaykat xar yi nag ñu ne lu ko waral transport bi moo daal di cher wante tamit ngooñ bi ak ripaas bi Djibril Sow jógee ci Linguère ak Demba Sow. jaay bi mu wax dëgg yàlla moom dox gut wax dëgg yàlla xar ñëw na prix bi amul te puis transport bi seer na nga ñëw tamit nga taxaw si xar yi doode xar yu ndaw yi mun na am 100 110 ba 90 waaw xar yi bu mag bi 150 160. damaa jóge kër Kaffrine pour ñëw fii Sédhiou di jaay xar yi maa ngi indi 90 xar laa indi prix lii la à 140 ou 150 pour l'instant mu amuñ client jaayuñ lu bari daal dama découragé moom. juróom fan kese moo des suñu diggante ak tabaski bi wante père de famille yi bëri ba léegi amuñu xar ñoom nag lu ñu bëgg mooy jaaykat yi daal di wàññi njëg yi. Bakary Konté Sédhiou rajo Futurs Médias. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. ñu daaneele ak dialogue ba liggéeyu commission yi di wëy commission bi nga xam si nag moom la ñu dénk lu aju ci jooyanti bànqaas yi ñoom cour constitutionnel la ñu bëgg wala sax chambre bu xam si dina gën a moom boppam su ko defee mu wuutu conseil constitutionnel naka noonu itam beneen organe boo xam si itam dina wuutu sénat su ko defee muy gën a wattu lu jëm ci élection yi. Babacar Ba bu forum du justiciable moom membre la ci boobule commission ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diamé. mun naa ni acteurs yi fa nekkoon yëpp d'accord nañ ci benn mbir mooy que ni il faudrait que ñu renforcer suñu conseil constitutionnel renforcer pouvoir yi ba nga xam ni ci yenn matières yi nga xam ni conseil bi à chaque fois dafay déclarer wu incompétent conseil bi mën ci am compétence d'accord nañ également que ni conseil bi ni muy doxee nii dafa des parce que déjà ci wàllum saisine bi conseil amul pouvoir u autosaisine également conseil bi amul citoyen yi amuñu possibilité di ko saisir parce que conseil ki ko mën a saisir mooy le président de la République ak les 10e des députés d'accord nañ que ni conseil bi am na problème maintenant est-ce que léegi dañuy dem ci cour constitutionnelle wala boog dañuy maintenir conseil constitutionnel yokk pouvoir yi donc tendance yi fa ëpp ñi ci ëpp daal majorité bi daanaka ñoom dañu opter à ce que ñu dem ci li ñuy wax une cour constitutionnelle. poñ bi ñu doon waxtaanee également mooy est-ce que tey organe bi nga xam ni moom mooy gérer élection yi est-ce que dañ ko fi bàyyi wala dañuy créer leneen lu bees. li ñuy tuddee CENI mooy commission électorale nationale indépendante. alors tey débat yi ñëpp tamit d'accord nañ que ni li fi nekk muy DGE ak Sénat bi ñoom dañu montrer seen limite. Sénat bi dafa manqué autorité DGE pratiquement moo ngi bokk ci ministre de l'intérieur. alors ñu ni li jaadu mooy tey ñu créer benn autorité boo xam ni dafay am indépendance totale am autonomie ba nga xam ni kenn du ko mën a benn acteur politique dootul mën a def pression ci moom am na sax ñu ne nañu créer benn haute autorité tendance bi ëpp également nee nañu créer benn autorité boo xam ne dafay nekk une autorité autonome indépendant. bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Youssouf Bodian maa ngi lay nuyu. di la fay Sëñ Saliou di nuyu ñëpp. ñu tàmbaleek ak football 26e journée Ligue 2 bu Sénégal tëj nañ ko ci altine bi ca Thiès kon Amitié FC moo dalal Jàmbaar daan ko 3 bal ci dara. académie bu Thiès bi kon amal série bu baax boo xamante ni kon kenn gañew ko fi ay match ngi nii entraîneur am ci gardien yi la ñuy déglu di Mba Fall moo wax ci wolof mooy préparateur gardien yi ñu déglu ko ci micro Cheikh Raoul la
match bu métti lañ doon joué ak moom parce que moo ñu jiitu woon moo ñu rawoon te tamit xale yi dañu jóge ci tournoi ba nga xam ne c'était un peu difficile ñu ko doon joué waale aussi mais alhamdulilah tey li ñu yàlla may ndam ci kaw jàmbaar gis nañ liggéey xale yi parce que li yëpp liggéeyu ensemble ñun ñëpp ñoo ko nekk di def xale yi nekk di def effort ñëpp di defandoo effort ba tey yàlla ñu may ci ndam ci kaw jàmbaar. coach fa ñu gis ni phase tour yi benn match ngeen ñàkkagul mooy ak Kaffrine. waaw loolu lépp dañu nekk di liggéey dañu nekk di ensemble la ba nga xamante ne ñun ñëpp ñu ngi nekk di def benn liggéey ba nga xamante ni dañ ko nekk di préparer parce que dañ bëggoon sauver équipe bi définitivement ci zone bi mu nekkoon yàlla sutural nañu ñu jëlee ko foofu tey bu ñu waxee amitié actuellement nii mooy meilleure équipe retour bi donc loolu yëpp liggéey la ba nga xamante ni ensemble staff technique bi dirigeant yi joueurs yi président bi en personne ñoo ko nekk di def loolu yëpp ñu ngi koy nekk di liggéey pour que équipe bi mën a dem ci kanam. ñeenti journée moo ci des 10 poñ rek la leen premier bi jiitoo ngeen di day 4 premiers yi lan mooy ambition yi. waaw dinañ l'appétit vient en mangeant parce que tey ñu ngi jéggi nañ fii am nañ yaakaar ne 4 matchs yi des war nañ ci mën a jël au moins maximum war nañ ci mën a jël ñaari wala ñetti victoire comme ça on va essayer de monter incha allah. jéema kon yéeg di mbébét Amitié FC mi nekk jamono yi kon ci 7e place bi Ligue 2 Stade de Mbour moo jiitu Cambérène topp ci Esamay FC moo nekk kon ci ñetteelu place bi tolloo poñ ak équipe bu Cambérène football local bi ak championnat amateur bi national 1 ñoom tëj nañ tey seen ñu wéyal seen 22e journée ci groupe B bi ki jiitu di port autonome bu Ndakaaru dafa daan Jeanne d'Arc bu Ndakaaru 2 bal ci 1 ndam bi tax kon waa port yi jiitu kon daal di gën a jege bopp kon yéeg ci Ligue 2 loolu sax ñeenti bëccëg moo des seen entraîneur Vieux Sané day wuyoo ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall. match bi adversaire bi sax moo football solo mais ñun ñoo ko xaw a métti suñu bopp ba encaissé si but mais yàlla def na tey ñoo nekk ci kanam il faut ñu am comportement ku nekk ci kanam voilà loolu moo tax ñun ñu continuer teg ballon bi jouer pour dem ci kanam ay joueurs yi ñu am à la limite miinante nañ dañoo mën a football il faut nga obligé leen ñuy téye ballon bi jouer si seen i qualité loolu lañ def bi day ñëw facilement quoi. tey ngeen am ndam lu am solo est-ce que ci sa biir bopp déjà xalaatoo monter en Ligue 2 déjà ak victoire tey bi. waaw non man jàpp naa ne match bu ñu waroon gagner la mais du match boo xam ne day déterminer suñu montée des na 4 matchs ñu ñuy jouer match bi état d'esprit la ñuy jouer yeneen match yëpp pour rek jouer à fond ba su dee wóor na ne yëg nañ ñu yëg. Vieux Sané di entraîneur équipe port kon jiitu ci poule B bu national 1 bu football yeneen résultat yi kon Jolof Olympique Club Avenir Dakar moo ko daan 2 bal ci 1 Yego ak Bulldoze FC def 0-0 lu ñàkk si yenn xibaar yi ngeen di kon réaction ñaari entraîneurs yi sport bu Sénégal am tey kon naxar ak tiis ndax Léopold Zalé mi génn àdduna moom nag dirigeant la ci Dakar Université Club rawatina ci wàllum basket nekk tamit membre fondateur maanaam ñi sos comité de supporters 12e gaynde bu Sénégal mu génn àdduna kon ci altine bi ca Ziguinchor mu doon perte bu mag ci sport bu Sénégal rawatina basket bi Aliou Ngom ñu gën ko xamee ci Paco moom mooy mascotte kon équipe nationale yu Sénégal CDI la ci indi. dañoo yeewoo tristesse bu metti perte bu mag ci ñi nga xam ne ñoo sos 12e gaynde ci la bokk ndax 91 moom ak Serigne Mbaye Thiam ak ñoom Moustapha Diakhaté ñoom ñoo fondé 12e gaynde booba bu léegi mu nekk ci dem na nag ba nga xam ne mooy 12e gaynde les mains propres nga xam ne injustice moo ko jaral moom muy xeex bu bésu tey mu continuer di xeex ki ñuy wax Mamadou Khalifa Ndiaye woo na Léopold Zalé tey ci 11h40 Léopold xamal ko ne dina woo directeur cabinet ministère bi puisque moom mooy suñu interlocuteur entre ministère bi ak le 12e gayndeem les mains propres kon kooku dafa xeex injustice ba yàlla woo ko ca këru dëgg ga et vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko àjjana vraiment muy loo xam ne triste basketu Sénégal ñàkk na sportu Sénégal ñàkk na Babacar Ndiaye ñàkk na président fédération basket vraiment ñun mais propre ñun ñëpp a ñàkk famille sport bi yëpp ñàkk nañ ndax Léopold Zalé fi mu toll woon ci sport yal na ko yàlla yërëm. amiin kon Léopold Zalé doon ku amoon taxawaay bu am solo ci sport bu Sénégal ci basket bi rawatina surtout si wàllum supporter équipe nationale yu Sénégal di ko ñaanal kon yàlla xare ko àjjana. na ko yàlla xara àjjana bu baax a baax Youssouf am nga xar. yaa ngi reetaan ren nga yaakaar ni njiitu réew mi waru woon a def ni roi bu Maroc. waaw
waaw naan gars yi yombalal lépp rek ni moom dina yóbbaale ñëpp. waaw loolu moo tax ba bataaxal sax daal di génne foofee ca Maroc. ak consulat général bu Sénégal ba nekkee ca Casablanca di woo sénégalais ya fa nekk xam nga Sénégal moom dañoo bëgg feetu. waaw ngir ñu jëfee ndigal la foofee ca Maroc kenn bañ a rey. waaw parce que foofu bekkoor bi maanaam taw bi. moom bëriwul ba tax na dañoo yaakaar ni cheptel bi il faut ñu préserver ko moo tax kon. waaw coppeeku jaww ji bi ñuy wax noonu rek ñoo toog taw biir bu yàgg amuñu taw. mi ngi noonu environnement la cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax Youssouf Bodian ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram. jërë ngeen jëf ginnaaw bi ñu leen nuyoo tur bi ñu doore kook wàllum pétrole Woodside jël naw plainte ko ci ndodd état du Sénégal xibaar yu fës ca IGFM journal bi di ci teg ne boobule coow nag maanaam coowul yoon la ci diggante état bu Sénégal ak opérateur bu champ bu Sangomar ñu ngi koy wéyalee ci juridiction internationale yi compagnie pétrolière bi nag dafa dem boole Sénégal ci chambre arbitrale internationale ba ca Paris ci mbiru fisc moom moo waral boobile coow bu ñu sukkandikoo ci Reuters bi nga xam ne moo njëkk biral bile xibaar nee na plainte boobu ña ngi ko déposé 30 mai bi ñu génn ndax waa Woodside dañuy contesté 42 milliards yi nga xam ne dañ leen koo teg ci wàllum redressement fiscal te ki leen ko teg di nguurum Sénégal gannaaw kàddu général Maysa Ndiaye di artu ci wàllum terroriste rassemblement islamique du Sénégal Al Wahda ñoom it indi nañ ci tontu ñaawlu nañ yooyu lee kàddu ci benn déclaration lañ ko xamle organisation bi di wax ne discours général Maysa Sele boobu am na pàcc yoo xam ne daal rafetlu wuñu ko te loolee mënees na juróog fin ba tax na ñi ngi wax procureur bi mu àddu ci nu mu gën a gaawee wax ci mbir yi 150 milliards yi nga xam dañ ko récupérer Thierno Bocoum ci réseaux sociaux yi àdduna ca nee na lii lu doy waar la ci régime bi nga xam ne moo nekk fi mu toll nii fii ci Sénégal Alioune Badara Kandji placé nañ ko tey ji ci altine sous contrôle judiciaire ki def lu ne mel de juge d'instruction bu premier cabinet près bu tribunal local bu grande instance moom moomee nag ña ngi ko làqoon jant wi àjjuma bi weesu fële ca prison centrale ba nekk ca Kaolack adjudant major gendarmerie nekk à la retraite nag dafa consigné $3 millions ci suñuy koppar bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi nga xam ne mi ngi ñuy fàttali la ñu koy toppee bokk na association de malfaiteurs wuruj faux usage de faux diffusion de fausses nouvelles maanaam wax xibaar bu wérul outrage à magistrat ak yeneen yu ni mel la ñu ko toppee chroniqueur bi di Adama Fall moom nag dañ ko tëj ci 2 weer yoo xam ne du ko tëdd ngir càcc gu toll ci 70,000 francs ci suñuy koppar ci bi mu taxawee ci kanamu tribunal bi nag nee na moom sàccul waaye nangu na ne mu xaalis ba moom moo ko dépensé teg ci tamit yëkkati na ay kàddu njéggal jëmale ko ci monsieur Touré mu jàppe ne daal ak frère am la délégation générale ca pèlerinage fële ca Makkatal Mukarrama ñoom nag yëkkati nañuy kàddu ci naqar gi nga xam ne moo dal seen kaw gannaaw génnuk àdduna Adja Aram Thiam loolee am ci samedi bi ñu weesu foofee ca Makka gannaaw ak feebar woo xam ne da koo tëraloon bu ñu sukkandikoo ci Sénégal 7 ca Presse Afrique professeur Souleymane Mboup tabb nañ ko premier microbiologiste fii ci Sénégal ci classement 2025 bi nga xam ne site international bi di recherche.com publié na ko boobule distinction nag ñi ngi ko teg ci ay critères scientifiques yu wóor bu ñu sukkandikoo ci site panafricain bi di Presse Afrique jeexalee tour web bi tàggat yaram wi sport di ñu xamal ne Mansour Ba ak structure am bi di Jàmbaar production tëgg nañ combat ci diggante Mor Kankang ak phénomène bu ginnaaw raay bii di Prince nga xam ne yàggul dara am na ndam ci kaw Modou Anta fi la ñemeen tour web bi jërë ngeen jëf